gars yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm Cheikh Bara Ndiaye la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Tahirou Sarr ay leeral yu am solo yim leeral ci Tahirou Sarr ndeke lu muy rëy làmmiñ yëpp xamul dara jàngul amul xam-xam amul métier gars yi nañ leen dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye li nga xam ne loolu la wax ci Tahirou Sarr après ñëwaat léegi samay gars yi. waaw Tahirou na la wax fu mu doon jànge nee na mu ngi woon bitim réew. Tahirou bitim réew la wax na la wax lu ko fa yóbbu. Bara nag tàmm nga boo toogee fii. ah oui ni nit jàngul nag. Tahirou Sarr na la wax lu ko yóbbu bitim réew. Tahirou leeral TV gi la doon liggéeyee. comme la. caméraman ak monteur. leeral bi. te leeral TV kay man kay li may wax day leer xam nga man sawaay samay wax moom. ku mu neex nga naan julli naa rakka boole naa la ak yàlla ak nangam waaye man ba ma dalee wax ak tey Bara wax na ña ngi koy wet bi doo ko dégg. bu amoon argument du julli rakka. li ma ko wax démb ne ko waxal ci du muyam mii bu fekkee da lay jox dara nga wax nga bàyyi loolu day tasum réew bu doon am na argument day ñëw génn wax mais du julli rakka ku amuti argument mooy julli rakka. Tahirou leeral TV la doon liggéeyee nekk caméraman ak monteur leeral TV ñoo ko defal mission wutal ko visa mu dem Europe France 2012 bi mu demee visa am jeex mu daw bi mu dawee sama benn xarit bu may àndal ñii xam nañ ko. du jërul ma koy tudd doomam ju góor ma nga sant Seck ca Paris moom moo ko hébergé woon mu ne fa ba mu fa nekkee nekk wut kayiti France mu dëgër mu nekk fa sans papier ba mu demee ba xam ne mënut a sotti mu dem dugg Belgique fa la am jabari tubaab Tahirou mii di wax fii ne nii maanaam nationalité Belgique la. ah bon oui. Belgique dégg naa ko mu naan jabari pël laa am nag ko génne. na ko génne ab nationalité Belgique la. loolu de mosuma ko xam. oui loolooy dëgg du ko weddi léegi Tahirou loolu moom xam na ne man xam naa ko moo tax yebu ma. d'accord bu ma ko waxee dara ay rakka lay julli xam naa dina julliwaat fukki rakka pour bàyyi mag yàlla mais billaahi wallaahi tallaahi li ma la wax du ko weddi Tahirou du la wax ku koy joxub xaalis parce que xëyut fenn Tahirou amul lenn lu muy liggéeyee ci kaw suuf. dégg nga loolu mooy am léegi gis nga moom na arrêté Ousmane Sonko wax mu koy saaga naan ay fenkat ak ay lu ma xamul Sonko du moroomam te fii laay yem nag pour le moment. parce que Tahirou xam na ne man xam naa lu bari. yamal fi oui. non yamal fi dégg bu paree nag na julli fukki rakka mu bàyyi ma ak yàlla su dee li ma wax nii du dëgg xoolal yàlla nañu yàlla àtte ma ak moom li ma ko waxal lépp dëgg la. mënoon nañ cee bañ a yegg nag parce que man aw ma ak moom benn affaire. mais le fait que Ousmane Sonko toog yow man nga yow sa carrière politique yëpp ci programme Sonko nga ko wékk Sonko lii Sonko laa Sonko lii Sonko laa yow Sonko tudd la sax dafa wax ci sa programme rek nga génn di ko saaga man soo ko naa ne Tahirou gën naa intelligent ka noonu soo génnee yow doo wax que ne ah waaw Sonko kat jël na sama programme wax na ci maa ngi ko ci remercier sax parce que nationaliste Sonko toog di ko tudd sax loolu am na lu mu ñu mën a jariñ ñun ñu koy jéem a incarner alors que léegi nag li mu ci wax lii laa d'accord ak moom lii d'accord ma ak moom su ko defoon man sama yoon du ma ko wax dara mais le fait que mu génn naan ay fenkat di ma dem ba man lay gaarwaal naan bi xaj bi génnee après garaawul. jaajëf gars yi abonné leen di like vidéo bi ginnaaw bi ngeen dégloo Cheikh Bara Ndiaye bu pare déglu ngeen li mu wax bu baax a baax sax li ko yóbbu woon Europe mooy benn maison de presse moo ko yóbbu woon Europe far affaire bi jeex ñu bëgg a ñibbi si Tahirou Sarr daw loolu la Cheikh Bara Ndiaye wax kon Tahirou Sarr mi nekkul koo xam ne day déranger patriote yi wala muy déranger Ousmane Sonko lu ko neex la wax ki ko xam bu baax a baax koo xam ne vie privée am sax xam na ko moo wax lii nii tey Cheikh Bara Ndiaye nag li mu wax dafa leer li mu xamal Tahirou Sarr nekkul ne day toog fii sax di ko wax ndax nee na mook Cheikh Bara Ndiaye xamante nañ bu baax a baax te yàgg na ñoo xamante ci lépp loo xam ne Tahirou Sarr da ci doon dugg Cheikh Bara Ndiaye xam na ko kon Tahirou Sarr na tey rek si dëkk bi moom mënoo def loo xam ne dafa réer patriote yi ndax gaa ngi fépp même sa biir kër même sa biir njaboot booy def loo xam ne da nga koy nëbbu ba pare bëgg a ñëw dal ci kaw patriote yi gaa yi dañuy dal sa kaw ndax lépp lañ xam patriote yi dañuy infiltrer fépp kon affaire bi nii la demee vidéo bii nii nag Cheikh Bara Ndiaye bi mu koy wax avant élection bi la woon quoi avant élection bi la woon Sonko dafa xaar bu élection bi de 2 jours xaw ma 1 jour wax gaa yi
Tahirou Sarr mooy kan quoi li muy def nii ak li muy def nii yëpp mooy loolu day sóob ñëpp xam nañ ne Tahirou Sarr mii nii day sóob quoi billaay li muy wax sàcc kese la. Tahirou Sarr tamit nee na Ousmane Sonko dafa jël ci projet am affaire étranger yi quoi affaire carte de séjour xaw ma nu mu fa demee noonu. mais kii bu mu leen yaaxal nelaw Tahirou Sarr bii nii bu mu leen yaaxal nelaw quoi bu mu leen yaaxal nelaw tojul fenn comme ni ko Cheikh bi waxee rek. amul xam-xam jàngul amul métier am na métier sax ndax cadreur la woon caméraman la woon affaire yooyu noonu kon nekkul loo xam ne waaw dafay déranger patriote yi wala leneen ak leneen quoi fii moom gisuñu fii dara loo xam ne mën na déranger patriote yi ndax ñoom ñoo ngi fépp xam mën nañ lépp domaine boo dugg rek patriote yaa ngi fa foo dugg patriote yaa ngi fa foo jëm patriote yaa ngi fa ay détails yi nii jarul muy sonal gars yi quoi affaire u détails yi nii moom bilaay jarul muy sonal gars yi fii amul kenn koo xam ne ëpp nga fi patriote yi xam-xam amul kenn koo xam ne gën nga réew patriote amul kenn koo xam ne ëppale nga dara patriote yi quoi loolu moom bu yóbboo sax comme ni ma leen koy waxee rek jarul sax muy metti seen xol wala loolu ak loolu avec élection yi feeñal na lépp ñi doon ŋaamu di wax fii ak fii toj naa fee Sonko nit ñi bàyyi nañ ko nit ñi gëmuñu waaye yow am na ñoo xam ne dañuy taxaw di jéem a xarab Cheikh Bara Ndiaye naan lan moo tax ñu bëgg fal député mais Cheikh Bara Ndiaye dañu soxla ay nit ñoo xam ne comme Cheikh Bara Ndiaye lañ mel quoi benn Bara Ndiaye bi sax doyuñu quoi benn Bara Ndiaye bii nii doyuñu Bara Ndiaye moom day filtré fépp lay dugg lépp la xam képp koo xam ne daal attaqué nga Sonko wax ci moom loo xam ne du doonu Cheikh Bara Ndiaye dina génn démasqué la ba ñëpp xam ne kii nii lu muy wax ni yëpp jarul dara du dara quoi du dara wax na ko ci Madiambal Diagne bu tudd ay waajuram tudd waaye yow képp koo xam ne daal yaa ngi fi di jéem a déranger Cheikh Bara Ndiaye tegaat na la ci code leeral nit ñi ne yow yaay kan ba ñu xam ne te Cheikh Bara Ndiaye lu muy wax yëpp ci ay preuve yu leer naññi la koy teg moom du waxantu quoi lépp loo xam ne wax na ko rek boo leen demee si yoon tamit day ñibbi si waat ndax ci am ay preuve teg ko fu leer teg ko fu wér foo xam ne boo ko laajee ay preuve mu indil la ko comme affaire am ak Thérèse Faye gis ngeen nu mujjee li mu waxoon ci Maïmouna Ndour Faye gis ngeen nu mujjee man gars yi Cheikh Bara Ndiaye di waxal yëpp dañuy soob nii rek mais mosuma ci gis koo xam ne indil nga Cheikh Bara Ndiaye plainte ndax lu muy wax leer na ko day gën a ñaaw rek boo ko yóbboo si yoon moom day gën a ñaaw rek ndax day wax bu wax sa vie privée sax lay teg ñëpp xam ne yow kii nga yow nii nga mel Cheikh Bara Ndiaye moom bu yóbboo ngeen koy moytu bu baax a baax ku ko yóbbu ci yoon sa vie privée dina feeñ li nga xam ne yaa ngi ko doon nëbbu dina feeñ Cheikh Bara Ndiaye xam bu ko waa APR xamoon wala yenn journalistes yi nga xam ne beneen côté bi lañ far ba ni toj nañ dëkk bi bu yàgg loolu moom ñëpp xam nañ ko ndax Cheikh Bara Ndiaye moom yaakaar naa ne man xaw ma fan lay jëlee information yi wala kan moo koy wax wala dafa am barin wala xaw ma affaire nu mu fa demee noonu quoi mais Cheikh Bara Ndiaye daal mooy noonu mais gars yi ana ñi doon wax boobu ba léegi opposant yi doon wax ana ñu mais déggatuma si kenn ba léegi nii bi élection passé ba léegi kenn génnul wax dañ def conférence de presse wax ak askan wi moo gën instant bi cell la ñuy def xam nañ ne ñoom dañ doon sóob rek askan wi lañ doon mbubboo mais instant bi gis ngeen mu demee quoi yàlla jox na lépp jox ko Ousmane Sonko ñoom nag instant bi nii dañoo war a muñ xam ne yàlla lii la dugal quoi xam ne yàlla dafa boole Ousmane Sonko ak Sénégal yi loolu ñoom mënuñ si dara ba lañ doon taxaw naan nit ñi bàyyi nañ Sonko li mu amoon amatu ko ba léegi la fi Sonko gën a nekk mais bëggee naa leen bu baax a baax sama gars yi te leen abonné di liker di partager vidéo bi jaajëf waay sama gars yi